mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur u Leral TV ñoo ngi leen di nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di santaat sunu borom subhanahu wa taala ci tawféex gi mu ñu may ba ñu jàkkaarloog yéen fii ci Leral TV ci seen émission jotaayu xam-xam ak taalube muy émission bu ngeen miin moo si fii nag ci télé bu mag bii di Leral TV ñu koy ànd ak yéen ci kàttanu yàlla coobareem ndimbalam ak yërmandeem incha allahu rabbi guddi aljuma ju jot à partir de 21h30 maanaam bu édition télévisée bi jàllee muy journal bi édition 20h bi bu jàllee rek ñu fas yéene jàkkaarloog yéen ngir di waxtaan ak yéen ci xam-xam ci taalube ci bépp fànn émission boobu yi nag maa ngi koy ànd ak sama mbokkum taalube Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio moo koy def ànd kook man mii di seen mbokku jullit di seen mbokku taalube Boubacar Konaté mu Serigne Béthio ñoo ngi nuyu nag waa réew mi ak bitim réew ndax xam ngeen ni Leral TV télé la boo xam ni day feeñ ci àddina sépp ñëpp di ko seetaan di nuyu mbooleem seen kilifay réew mépp kilifa diine kilifa aada foo ay mën a nekk ñoo ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm di baal ñëpp àq nag tey baalu ñëpp àq ci at mu yees mii nga xamante ni ci la ñu dugg ndax kat Serigne Saliou mel na ni dugg nañ ci at mu yees mi kon nag ñoo ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq ba tax na Serigne Saliou maa ngi lay jox kàddu gi bu ko defee nga nuyoog askan wi ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati btadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal la si sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamati rabbiya wasrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la taxtarihim salamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem téléspectateur yi topp télé bu mag bii di Leral TV ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu te di leen nuyoo ci sunu jotaay bu mag bii nga xam ni moom la universal Serigne Boubacar Konaté mii présenté léegi di jotaayu xam-xam akuk taalibe ngeen fas yéene di ko ànd ak nun guddi àjjuma gu jot ci waxtu wii ñuy wettalante ak yéen ci mbirum lislaam ci mbirum xam-xam akuk taalibe gépp fànn ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ci bitim réew di ko ñaan ci àddina si di nuyu kilifa yëpp rawatina nag soppee jotaay bi nga xam ne namoon nañu lool jotaay bii dellu si na ci seen télé bu mag bii waaye maa ngi beral nag am nuyoo akuk bége jëmm ji nga xam ni moom lay àndal jotaay bii di alaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio di borom xam-xam di la ñaanal yàlla dolli sab xam-xam te def ci barke amiin liggéey ba am solo bii ngay liggéey ci lislaam ji di ko liggéey itam ci taalibe gi yàlla may la kàttan ak sago ba nga yeggale ko jàmm ak salaam kon alaaji Boubacar noo ngi wax tafaddal wa mashkuran insha allahu taala jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu yàlla na yàlla nangu ñaan yi amiin waaye Serigne Saliou ñoo ngi nuyu itam directeur général u télé bi wallaahi muy alaaji Birahim Touré di nit ku baax di sunu mbokkum taalube wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax sunu borom it tey ñaanal waa télé bi yëpp sunu borom defal leen jàmm tàmbalee ko ci alaaji Birahim ba ci ñëpp rek techniciens yeeg yëpp yàlla defal ñëpp jàmm amiin amiin kon nag Serigne Saliou mel na ni maa ngi nuyu alaaji Bekaay Mbuub nag wallaay ca Mbuur ca Sali xolam sedd na guy wallaay namoon na jotaay bi lool ba bi ñu dugg si rek mi ngi wane mbégteem ci dellu siwaat gi ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal wér ak tawféex amiin yaa rabbal aalamiin waaye maa ngi lay jottali nuyoo Serigne Souleymane ca Kumpentum ndeysaan day ku baax moom it di soppee jotaay bi ma nga ca dëkk bu ñuy wax Bamba ña nga ca nawet ba waaye ñi ngi topp jotaay bi waaye Lamp Taal itam di mbokkum taalibe ne fii ci Ndakaaru bëgg jotaay bi lool ndeysaan Alaaji Boubacar suñ bëggoon a lim ñuy topp jotaay bi duñ fi jógee wax nga dëgg waaye daal mbokk taalibe yi soppe yi nga xam ne naka jekk jotaay bi moom fu mu mos a ne ñoo ngi koy ànd ak nun
noo ngi leen di wax ne dellu seeti nanu te fas yéene di ko ànd ak yéen ak mbégte. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. jërëjëf Serigne Saliou mel na ni kon. tey nag maa bëggoon ñu dugg ci jotaay bi. mel na ni jotaay bi nag tey li tubaab naan il faut commencer par le commencement. wolof di wax ni bay. ci sa weewu tànk. tey nag thème bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a indi ci jotaayu xam-xam akuk taalibe. mooy turu jotaay bi. mooy jotaayu xam-xam. akuk taalibe. turu woowu mu tudd. ndax jotaay bi kat. dañoo ne jotaay. waaw benn. ne xam-xam. muy ñaar. ne taalibe. muy ñett. ñett yooyu yëpp nag boo ko boolee. daa am ci waxtu wu muy xew. muy guddi aljuma. kon thème bi kon. day doon guddi aljuma jotaayu xam-xam akuk taalibe. tànn nga thème ba am solo. ndax xam nga tur dafa am solo. borom xam ba nee na faxastu kulli musamman min sumaahu sama. Le sort dévolu de chacun s'accorde à son nom. wallaay sëñ Tuubaa nee na jëmm ju ne. nee na tur wan koy woowee. day def ay jeexital ci jëmmam. boo demee ci téere bu ñuy wax burdu. nga xam ni Seydina Imaamul Bushayri moo ko bind. daa jekk ba yàgg daan ne man faaw damay texe man Bushayri. faaw ma texe. faw it yàlla daf may jéggal. xam nga yàlla mi ne saarixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawat wal ardu uhidat lil muttaqin allazina yunfiquna fi sarai wa darai wal kaasimin al xaysa wal xaafina hanin naasi wallahu yuhibbul muxsinin wallazina ida faxalu faaxisatan aw salamu anfusahum zakarullaha fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru sunuba illa allah wallahi ndeysaan ka xam nga kon ñu ne ko waaw yow xanaa da ngaa déggul yàlla naan concourez au pardon de votre Seigneur. yàlla nee na damaa bëgg jaam ñi di ma jéggalu. di njëkkante ci di ma jéggalu ndax nit ñi ay tooñkat lañu. ndax xulixal insaana daifan. wallaahi. bu séeri man nag sama njéggal. du lu may ñaan. maanaam dama koy revendiquer. mooy ay droit la ay àq ak yelleef yu ma yàlla ameel. ma di ko ko laaj. wolof dafay wax ni silmaxa buy woote sànnante xeer. nee na bul jege. ndax booba joggi na ci aw doj. wallaay ndeysaan. ñu ne ko kon nag yow bu sëyri kon am na foo taxaw. mu ne xanaa da ngeen a fàtte man kin ma tudde ne kin ma tudde kun ko tudde yàlla jéggal la tey jii ak ëllëg gënu jëm. loolu mooy fa inna lii zimmatan minhu bi tasmiyat yi muhammadan wa huwa awfal xalqi bi zimami ma ngi ca mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan ca burdu moo tax ñi ngi siyaare suñu mbokki tijaan yi ñaanal xalif général des tijaan suñu borom yàggal ko te wéral ko amiin di nuyu mbooleem seen tijaan yëpp nag te di leen baalu àq di leen baalu àq kon nag ma bëggoon tey ñu tàmbale nag ci tur wi ndax tur xam nga sëñ Saliou lu am solo la dafa am solo am gum am solo tax yàlla sax daa tànnal boppam ay tur wallaahi dégg nga walillahi asmaul xusna fadduhuhu biha huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim gis nga de kon yàlla day tànnal boppam ay tur almalikul quddus waaw assalaam almuminu almuhayminu alxasiisu aljabbaar almutakabbir yaani subhanallah amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albari'u musawwiru lahul asmaul xusna tur yaa ngoog wallaay ndeysaan yàlla ni mu fonke tur ba tànnal ko boppam wallaahi ku mu bëgg ku ne dalay tànnal tur xam nga muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo fonk ba tànnal ko aw tur def ci turam wa sax nag yàlla di ci jaar di jéggal nit seeni bàkkaar xam nga laata muy gane àddina sax yàlla tànn na aw tur ba jox ko yent yàlla Isaa mu tudd ko mu ñëw ni yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di muhu ahmadu nga xam nga kon ahmadu googu ñëw na te booba yonent bi feeñagul kon gis nga yàlla ni mu fonke tur ma bëggoon nag kon ñu tàmbale ci turu émission bi turu émission bi nag guddi aljuma lay tàmbale guddik aljuma lay am balaa ñuy def dara dañuy ñëw ci jëmmi guddi waaw guddik aljuma maanaam bis bi nga xam ni waxtu wi nga xam ni ci la ñuy amal émission bi waxtu woowu la ñu war a njëkk a waxtaane ndax ab jaam lépp lu muy def war naa dolleeku ak xam-xam nafaraat lii may def lan la ci yàlla déyle wallaahi ndax alxamis jot nga jàkkaarloog sa télé di seetaan sa ñaari mbokki jullit jotaay la boo xamante ni sunu borom mën na la cee defal yërmande àddina ak alaxira yàlla mën naa jaar ci jotaay bii nga di ko teewlu yow mi koy teewlu ak ñun ñi koy waxtaane sunu borom jaar ci jéggal ñu suñuy bakkaan sunu borom jaar ci defal ñu ak mucc tey ak ëllëg sunu borom jaar ci yokk suñuy xéewal defal ñu sutura ak leneen ba tax na kon waxtu wi ñu koy def mooy guddi
aljuma damaa bëggoon ñu njëkk a ñëw ci jëmmi guddi aljuma bu ñëwee ci guddi nag door a jàll nag ci jotaay ci xam-xam ak ci taalube kon temu tay bi mi ngi noonu bismillah Serigne Saliou. Jërëjëf El Hadj Boubacar bëggati nanu sant nanu bu baax ci ni nga ubbee jotaay bi. jërëjëf. waaye thème bii nga indil jotaay bi. te muy thème boo xam ne mooy tàmbaliment bi nag. ndax boo ñëwee ne noonu waxtaanee turu jotaay bi ba noppi. waxtaanee it guddi gi jotaay bi am. tey mu doon thème bi ba la ñoo jël leneen mooy tàmbalee nga ca fa nga war a commencé. te muy lu am solo nag ndax boo jëlee guddi àjjuma gi nga koy def. li nga war a njëkk a xam mooy guddi ba noppi. ndax dañ ne guddi ne àjjuma. jëmmi guddi nag daal di am wàccuwaay bu rëy ci lislaam am wàccuwaay bu rëy ci alxuraan ak ci sunna. sun borom subhanahu wa taala boo demee ci alxuraan guddi jox na ko wàccuwaay boo xam ni tax na rek jot na koo tudd sax juróom-ñeent fukki yoon ak ñaar. 92 fois 92 fois. juróom-ñeent fukki yoon ak ñaar tudd na ko guddi. ba dee bëccëg tudd na ko juróom fukki yoon ak juróom-ñaar. mooy 57 fois. guddi moo ëpp lu mu ko tudd bëccëg. li ko waral dana ñëw ci waxtaan wi. maanaam nag mooy baatu guddi ci mboolem xaruwaay yi. ndax dana ko tudd ci laylatu muy genn guddi. gis nga ko ci laylatul xadri gis nga ko fii laylatin mubaaraka. gis nga wawaa xaddnaa muusee salaasiina laylatan. da nga gisit fa tamma miiqaatu rabbihi arbahiina laylatan. foofu da koy tudd laylatu mu doon mufrad muy singulier. waaye léeg-léegi mu tudd ko ci allaylu. allaylu ñëw doon jamhu ci mufrad. wal layli isaa yaxsa. yooliju layla fi nahaari. wa yooliju nahaara fil layli. kon gis nga laylu dana ci ñëw. mooy jamhu laylatu. léeg-léeg nag mu koy tudd ci layaal. layaal la ñu tuddee jamhul jamhi. mooy pluriel. pluriel de pluriel. defe naa noonu lañu koy waxee. waaw jëmmi pluriel amaat pluriel. waaw mooy pluriel de pluriel. waaw loolu la ñu tuddee jamhul jamhi. loolu it alxuraan dana ko tuddee léeg-léeg. dëgg la. gis nga fële ca Maryama rabbi xal. liya aayatan alaa tukalliman naasa salaasa layaalin. sawiyan. léeg-léeg nga dégg mu ne saqaraha alayhim sabha layaalin wa samaniyata ayyaamin. wala mu ne wal fajri wa layaalin ashrin. xam nga layaal la wax foofu. loolu la ñu tuddee jamhul jamhi. boo boolee baat yooyu yëpp nag muy ni mu ko tudd ci mufrad laylatu li mu ko tudd ci singulier muy laylu li mu ko tudd ci layaal muy jamhul jamhi. tolloo naa 92 fois. 92 fois. kon yàlla rëy lu ko ñor la. ñor na ko dëgg la. lim ci njëkk a jàngale nag mooy nee na moom suñu borom guddi ak bëccëg. da leen a seexale. waaye ñaari mbir a ngoog yoo xam ni nee na da koo sàkk boole ko ci mandarga yi wane ne yàllaa yàlla. xam nga alxuraan dañu woon suñu borom doon gi mu doon yàlla sàkk mbindeef yépp te ku dul moom du yàlla. nee na du dañ mukk dina ko wan. wallaay ndeysaan. ci mboolem kiimaan yépp ci mboolem addina yeeg gox yi ak gox-goxaan yi. waaye ci suñu bopp. sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. loolu nu mu ko waxee sax ci tubaab. nous allons si bien vous faire comprendre nos signes dans l'univers et en vous-même jusqu'à ce qu'il vous devienne évident que je suis la vérité. mbangoog sama dëgg ji ma doon. duma dañ di leen ko feeñalal ci li leen wër. ak ci seen bopp. ba mu leer leen jëxërën ne man yàlla rek a yàlla. man yàlla rek a yàlla. kon guddi nag dafa bokk ci yi ñu yàlla feeñalal ni moom yàlla mooy yàlla. loolu nu mu demee sëriñ. nee na guddeeg bëccëg. ñaari mandarga la yoo xam ne dafa bokk ci wane ne yàlla dong nga yàlla te ku dul yàlla du yàlla. boo demee fële ke sootu sumur bi muy tàmbali da caa waxee mu day waar. dañuy xalaqa samaawaati wal arda bil haqqi yukawwiru layla ala nahaari wa yukawwiru nahaara ala layli wa saqara shamsa wal xamara kullu yajri li ajalin musamma. daane alaa huwa alxasiisul xaffaar. man yàlla maa sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ci dëgg. waaye man yàlla daa bokk ci sama kiimaan maay muure guddi gi bëccëg gi di muure bëccëg gi guddi gi maanaam man maay def saa yu ma leen indilee guddi dootu leen gis bëccëg. maay def saa yu ma leen indilee bëccëg dootu leen xam fu guddi ne. daane sama kiimaan it mooy indi guddeeg bëccëg da ca xewal ya cay xew. te ñoom ñaar na ma sàkk ñaari mindeef yoo xam ni ku ca nekk dama laa jox rôle booy suyee ngir guddeeg bëccëg di am nga xam ne ñoom ñaar yooyu ñooy ñaari jumtukaay yi yàlla amale guddeeg bëccëg. te mooy jant bi
ak weer wi. xam nga ni jant bi saa yu dikkee bëccëg ñëw na. waaye saa yu sowee guddi dugg na. weer wi dikk. wa shamsu tajri li mustaqarin laha. zalika taqdiru hasiisul alim. te di nga fa mu ko tàmbalee. subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha. mimma tunbitul ard. wa min anfusihim. wa mimma laa yaxlamuun. wa aayatun lahumul laylu. naslaqu minhu nahaar. fa idaa hum muslimuun. wa shamsu tajri. li mustaqarrin laha. zalika taqdirul hasiisul alim. dégg nga li mu wax taqdir alxasiis alxalim. loolu kat la muy wane mooy sama kattan sama xam-xam sama sañ-sañ. mooy ni guddi demee ak ni bëccëg demee day wane ne man yàlla rek am kattan maa am xam-xam maa am sañ-sañ maa yàlla. waaye da gën a doy waar sin Boubacar mooy ni mu tëjee aaya bi. dañuy alaa. daa dugal ci diggante jumla bi alaa ne huwal xasiisul xafaar. alaa ñu jàngaraamee xam na ne mooy xarful istisfaax wa tanbiih. boo xoolee huwal xasiisul xafaar jumlay boppam la jumat sëkk na huwa mubtada la. alxasiisul xafaar di ñaari xabar jumla ji di jumlatul ismiya kon alaa lu mu fay dox mënoon na faa bañ a am xam nga. waaye li tax mu dugal fi alaa mooy bi mu waxee li mu wax ba noppi. alaa buñ ko dee fii di ñoom grammaire dañuy wax ni harfu istisfaax wa tanbiih waaye tawkiidun maa baxdahu wa tuxaqiquhu day feddali li weesu ak di ko dëgëral. boo ko doon firi piir bi mu waxee loolu ba noppi dani alaa yëgal ni. ki def lii taman ko te di ko def. alaa bul am benn sikk ci ne. huwa moom dong. alxasiisul xafaar. moom rek daal mooy ko màgg. mooy ko màgg kii mooy yàlla mooy ko tedd. mooy ko tedd kii. mooy borom sañ-sañ mooy jéggalaa ko. nga xam ni kon ni mu introduire aaya bi sax. mooy dañuy subhaanallazi. xalaqal azwaaja kullaha. yàlla daal nee na maa ngi bàkk sama bopp. maa ngi màggal sama bopp. maa ngi màggal kooku nga xam ne. xalaqal azwaaja kullaha. wallaay ndeysaan. mimma tunbitul ardu. wa min anfusihim. wa min anfusihim. wa mimma laa yaxlamuun. maa ngi bàkk ki nga xam ne moo sàkk ay couple. foofu nag waxul benn célibataire. déedéet moom ay couple rek la wax. couple rek. maa sàkk couple azwaaja kullaha ci lépp lu ngeen xam. wallaay couple nit. mimma tunbitul ard. ci li nekk ci kaw suuf. lépp ay couple la. wa min anfusihim ak ci yéen. ci yéen nit ñi. wa mimma laa yaxlamuun ak couple yoo xam ne xamu leen. wallaay kon ndekete sëñ Saal am na couple yu ñu xamul. waaw am na ñun xamul. xam nga yàlla garab yi sax ay couple la leen def. leen def. waaw garab yi sax fi ne garab bu doon célibataire daanaka doo. ngelaw lii doonul célibataire. waaw gis nga yooyu jàngal nga ñu ko. wallaay wallaay léegi nag bi mu agsee foofu. daan ne waaw wa aayatul lahumul laylu. une preuve pour vous. wallaahi. et la nuit. waaw mandarga mi gën a leer ci wane ni may yàlla daal mooy guddi. mooy guddi. nous en écorchons le jour. et alors vous êtes dans les ténèbres. maa koy génne ci bëccëg. ci bëccëg génne ci biir guddi. bëccëg génne ci biir guddi. yàlla ne rek ngeen nekk ci ak lëndëm. wallaahi. waaw daal di bàkk boppam. bàkk boppam kon li nga wax. mooy li ne. mooy yàlla day wane ni. guddi da ciy jaar di wane kiimaanam. te guddi lu yéeme la Serigne Sall. mais li ci gën a yéeme it El Hadj Boubacar. mooy bi muy wane kiimaan gi dani mboolem mbindeef yi. daraja juñ mën a toll ci yàlla. nee na daraja jooje yi lu mu kawe kawe. guddi ak bëccëg dana fa taxawee professeur bu leen di jàngal yàlla. di fa dolli seenub xam-xam di fa dolli seenu bëgg yàlla. nga xam ne boo ko misaal mën ngaa wax ni alxuraan génne na 7 étapes. mën nga ko misaal ne 7 école kon. yoo xam ne école boo admee dem ca baneen. waaye école boo génnee ba dem ca baneen fekkaat fa professeur bii tudd guddi ak bëccëg ñu di la xamalaat yàlla ca même niveau ba nga toll. ci guddi rek. pour ngax la guddi. kéemaani guddi te guddi àjjuma ñëwagul. pour wax la kéemaani guddi rek. ci kéemaani guddi. waaw moo tax alxuraan kéemaani guddi dafa doy waar. wallaay ndeysaan. gis nga fi mu njëkk a tàmbalee El Hadj Boubacar. waaw suñu borom nee na nit koo gis am na xel. xel moom ñëpp ko am dañ ko tollalewul. xel moo mën a am nag ak niveau ba xel ma mën a toll. denc naa ci guddi ay siiñ ay kiimaan yoo xam ni day wane ne man yàlla doo nga yàlla te loola ku am xel ku ne ak sam xel nu mën a toll mën nga ko xam moom. wax nga dëgg. moo tax ci suuratu Baqara mu ni inna fii xalqi samaawaati wal ardi waxtilaafi layli wan nahaari wal fulki allati tajri fil bahri bimaa yanfahu nnaasa wa maa anzala allahu min as-samaa'i min maa'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtihaa wa tasriifi riyaahi was-sahaabil musaqqari bayna as-samaa'i wal ardi la aayaatin waaye li qawmi yaqiluun yaqiluun denc naa ci gàttal mu ne denc naa ci guddi mook bëccëg kiimaan yoo xam ne ay mandarga la yi wane ni man yàlla doo nga yàlla waaye loolu képp ku am xel ku ne mën nga ko caa xamee moom. waaw moom faaw ndax foofu xaqulu la. xaqulu rek mooy am xel. am xel rek faaw nga am xel ngir gis kiimaanu yàlla ci guddi. gis kiimaanu yàlla ci guddi moo nekk ca sourate Baqara. maa ngi ca sourate Baqara yàlla naan dans la création des cieux et de la terre. dans l'alternance de la nuit et du jour. dans le navire qui vogue en mer chargé de choses profitables aux gens. dans l'eau qu'Allah fait tomber du ciel par laquelle il rend la vie à la terre toutefois morte et y répand des bêtes de toute espèce. Dans la variation des vents et dans les nuages soumis entre le ciel et la terre,
en tout cela il y a des signes pour un peuple qui raisonne. waaw gi ñoo xamante ne dañoo am xel. dinañ xam ne moom guddi moom kéemaanu yàlla la. kéemaanu yàlla la kon nag guddi googu ci la yëf yi di xew. ci la yëf yi di xew. yàlla foofu la yem ak ñun ci guddi. déedéet mu ne étape boobu am na ñu koy wees. waaw mooy ñi nga xam ne dañoo dugg ci ulul albaab. ulul albaab. mooy ñi nga xam ne yemuñ ci am xel rek. waaye seenum xel daa ñor te ñaw. xam nga mën ngaa amum xel te sam xel du ñor. waaw mën naa ñor te du ñaw. moo dañoo diw moom xel mi daa nëx. daa nëx. waaw kay waaw kon xel mu nëxut. léeg-léeg ndeysaan ñu koy jox ay kiis. ay kiis. waaw xel mi naqari ba. ak di ko ci ñaanal mbay rek ñu koy jox ay kiis ngir muy naan. wallaahi wallaahi waaye bu ñuy wax ulul albaab mooy koo xam ne alxaaqilul xaasiqul dakki. mooy xel mu ñaw te ñor. su borom nee na ñooy deuxième niveau. ña tollu foofa itam. ñi ngay gis ay signes ci biir guddi. yu leen di wan ni man yàlla rek kay yàlla ba tey ci guddi. loolu moo wax ci Ali Imran. inna fi ikhtilaafi layli wan nahaari la ayatin. waaye pour ñan li ulil albaab. li ulil albaab. nii may dérouler guddi ak bëccëg. li xaw mi yàqiloon. li ulil albaab. li ulil albaab bi. mooy deuxième école bi. suñu borom nee na ba tey troisième école. mooy ñi nga xam ni ñoom weesu nañu xaaqil. mooy li xaw mi yaqiluun weesu nañu ulul albaab. waaye léegi ñoom dañoo dugg ci li xaw mi yoomi noonu dañoo gëm yàlla. dañoo gëm yàlla. xam nga mën ngaa am xel mu ñaw te ñor te doo am iman. dëgg la ndax xam nga ni xalaatkat yi ndax xalaat ci àddina wala ñu boole leen ci. rawatina philosophie àddina yi du ñëpp gëm yàlla. déedéet. kon mën nga am xel mu wér te ñor te ñëpp xam ne am ngam xel. waaw te iman doo am. waaw ngëm moom. ngëm moom ay dogal yàlla. ay dogal yàlla wa maa kaana naasu. ilaa ummatan waaxida. faxtalafu. wallaahi. walaw laa kalimatun sabaxat min rabbika. la quddiya baynahum fii maa fiihi yaxtalifu. walaw saa rabbuka la amana nag. man fil ardi. kulluhum jamihan. afa anta. tukrihu naasa. hatta yakunu. muminina. wa maa kaana li nafsin. an tuumina. illa. bi iznillah. suñu borom lu mu wax. wa yaj'alu rijsa. alal lazina. laa yaqiluun. laa yaqiluun. nee na il n'appartient pas à une âme de croire. si ce n'est avec la permission. déedéet. Et si le Seigneur avait voulu, tous ceux qui sont sur la terre auraient cru. Wallahi. Donc c'est pas à une personne de contraindre une autre à devenir croyant. yàlla ne ngëm. sama mbira. sama mbira. kon ngëm ay dogal la. bu kenn forcé kenn gëm. déedéet. ngëm maa koy dogal ci ku ma soob. te bakkan bu ma dogalul ngëm. du ko am mënta gëm. du ko mukk. ndax wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran. famaa lahu min nuur. qul unzuru maadaa fi samaawaati wal ard. wa maa tuxnil aayaatu wan nuzuru an qawmin laa yu'minuun ñi ma dogalu ci ñoom ngëm. waaw bu ngeen feeñaloon kiimaani asamaan yeeg suuf yi ñu tegandoo ki seen gët lu tax nu gëm. yonent bi daa xaru weer wi gars yi naan ko waaw kéemaan la def nga lu baax waaye yàlla du yàlla. yàlla du yàlla. mu wax loo mbëtt mi ñu ne ko def nga lu kenn mës a def nag. waaye taxul sa waa ji di waaj. wallaay kon nag gars yi dañ ne moom am na ñu taxaw ne yàlla doo yàlla innal lazina kafaru. mooy gars yi ne yàlla yow doo yàlla. doo yàlla sàkkoo yonent bi. wallaahi moo nu joxoonu ngelaw li. déedéet joxooñu dépense. wallaahi kon ngëm ay dogalu yàlla. ay dogalu yàlla la. suñu borom nag nee na ñi nga xam ne nag dogal naa ci ñoom ngëm comme ñoom ñoo nekk ci troisième étape bi. doxituñ xel rek ñoom ñooñu seen imaan googi école bi mu leen yóbbu. waaw maa ngi leen fay wan ay signes ci guddi yu leen di wan ne yàlla rek kay yàlla. mooy troisième école. ci sooratu Naml aw alam yaraw la wax gis nga alam yaraw wan naa jaxal na layla li yaskunu fiihi wan nahaara mubsira inna fi daalika la ayatin waaye li qawmin yu'minuun xanaa gisul leen ne man nii maa defar guddi ngir ngeen ci daal def ci yi ma ci def mook bëccëg denc naa ci ay mandarga yu wane ne man yàlla rek kay yàlla. waaye ñu koy xam ñi nga xam ne gëm nañu. kon loolu mooy troisième école. suñu borom jóge wàcc dem quatrième école. mooy ñi nga xam ne bi nu gëmee ba noppi itam dañoo mujj am maqaamam yatafakkaruun mooy di méditer nag. def ay méditation ci mbirum yàlla. ndax méditation résultat la. ci biir yàlla. ndax suñu borom nee na ñu ko mën a am mooy ñi nga xam ne dama leen a baaxee. duñ ma fàtte senn saa. bu nuy taxaw ñu ngi may tudd. bu nuy toog ñu ngi may tudd bu nuy tëdd ñu ngi may tudd guddeeg bëccëg ñu ngi may fàttali ko di sikkar ki seeni xol seeni làmmiñ ak seeni cër ñooy am résultat di xalaat ci yàlla di méditer ci kiimaan yi allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ñoom ñooy mën a am wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi naan rabbana maa xalaqta haza batilan subhanaka faqina hasaban naar kon doon mutafakkir résultat la dégg nga sëñ bi naan wa axbaru bi fawxi fikri saa ibadati sanati lazim ta wallahi nee na def tafakkur mooy méditation ci senn saa nee na mën nga cee jële loo xam ni doo ko jële ci sa jaamu yàlla sa giirub dund mooy def tafakkur kon gis nga loolu ma xam moom réy la kon waaw su borom nee na ña toll foofu ñoo nekk ci quatrième école bi ñoom it foofa nu toll guddi ak bëccëg ñëw na fa doon fa beneen professeur bu leen di wañ signes yi wane ne maa yàlla nga xam ne niveau boo toll rek
niveau boobee da nga fa xamee yeneen kiimaan ci guddi li mu lay wane yàlla. kon njàngat yi ci guddi du jeex. du jeex. loolu la wax ke suutu raxdi wa daan wax wala si maddal arda wajaxala fiha rawasiya wa anhaaran wa min kulli samarati jaxala fiha zawjayni isnayni yuxsil layla nahaara inna fi daalika la ayatin waaye li xaw mi yatafakkaruun fii nag moom inna fi daalika dencaat naa ci guddi la ayatin ay mandarga yu wane man rek a yàlla waaye fii nag waa quatrième niveau bi ñoo ko moom ñeenteelu école bi li xaw min yatafakkaruun waaye yemu fa de kon yaa ngi ci yaqiluun ulul albaab yuminuun yatafakkaruun waaye mu dem ci cinquième école bi suñu borom ne am nañu weesu foofu ñoom li xaw min yasmahuun mooy ñoom yematun rek ci li ñuy mérité di ko am ci résultat waaye nañ cee boolee di diglu tey dégg di diglu borom moom xam-xam di diglu ko xam alxuraan ak addis di tey dégg nga xam ne force bi ñu am ci li ñuy xalaat dañ koo boolee force baneen bu ñuy jëlee ci aji xam nga xam ne bu ñu ko ci plissé seen doole day gën a bari dëgg la ndax kat Boubacar suñ borom neen du ñëpp a mën a dégg de xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawa wa lahum azabun azim kon ku yàlla kaske ak déggam xam nga waxul kaske naa seen nopp seenug dégg léegi nga gis ko nopp yi rëy lool wallaay ndeysaan wala li waa ji naan nopp yi rëy bu doon tax a dégg mbaam kenn du ko dóor di kenn du ko soññ sëñ Sall léeg-léeg nga gis koo xam nopp yi tubaarkàlla waaye loo wax du ko dégg mukk am koo xam ne ku mën a diglu la waaye du dégg li ngay wax am koo xam ni ku mën a xool la wallaay waaye bu yàlla doon joxe facture xool moom du xam fu mu koy fay du ko mën a fay waaye du gis du mën a gis waaw xam nga kii xool yenent bi muy xar weer wi ba noppi te mënoo cee gisee ni yàlla am nga xool waaye amoo gis moo tax yàlla ni ñi ngi koy xool wa minhum man yansuru ilayka am nañu lay xool afa anta tismu summa waaye walaw kaana laa yubsiruun ñu ngi lay xool waaye gisuñu la kon nekkete xool taxut a gis waaye diglu taxut a dégg kon nekkete di diglu tey dégg dimension bu kawe la moo tax yàlla yóbbu ko ci cinquième école bi ñooña nag ñoom it ñoom la wax ci suuratu Yunus yéen nag def leen naag yéen sax guddi da leen di jàngal ne maa yàlla huwa allazii ja'ala lakumu layla li taskunu fiihi wan nahaara mubsiraa inna fi daalika la aayaatin li qawmin yasmahuun xanaa guddi waroon naa yem foofu rek déedéet nekkate kon guddi pareegul ma ngi ca sixième école dem na ca sixième école ñan ñooy waa sixième école suñu borom ni mooy ñi gën ci nit ñi mooy ñi ragal yàlla li qawmin yattaquun inna akramakum indallaahi atqaakum yàlla ne ci yéen day ku dàq sañse mën naa gën wallaahi ci yéen ku ëppi milliard moo gën xam nga léegi réew mi nag toll na foo xam ne sëñ Sall waaw moom boo yorul moom nga toog bu lee boo nga wàññi say jéego te làqatu ndax daanaka respect moom duñ la ko jox lu bari wallaahi ab cërit doo ko am moom faaw nga yor moom kay boo yorul yàlla ne comme yéen yi ngeen di gënantee moom mooy alal ak yu demee noonu labin mu ñaaw ak ku dàq wax waaw ak ku dàq wax waaw léegi fii fi man nag ki ragal yàlla moo gën alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun ñoom day lahumul busra fi l xayaati dunia wa fi l axirati laa tabdila li kalimatillah daalika huwa al fawzul asiim ñan la tagg ñi ragal yàlla wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan yàlla ne ko ragal yàlla te muy dëgg nee na loo dugg lu mu juunu ba ñëpp ne doo ca génn yàlla ne moo wutal la échappatoire wallaay ndeysaan wutal la yoon wooy jaar génn te nag wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib di la wërsëgal fu ko kenn dul fooge kon ragal yàlla mooy niveau bi gën a fort waaw te ña ca nekk ñoo féete kaw ñu ne yàlla ñooña nag moom guddi mënu leen a jàngal nag mu ne kay ñooña yi denc naa ay siiñ ci guddi yoo xam ni day wane ni man yàlla rek kay yàlla dëgg la waaye pour ñoom la moom la waxaat ci Yunus ba tey daane inna fi ixtilaafi layli wan nahaari wa maa xalaqa allaahu fi samaawaati wal ardi la ayatin waaye li qawmin yattaquun bii nag moom li qawmin yattaquun wala tawba mooy sixième catégorie bi waaye septième bi nag moo ko tëj septième bi suñ borom nee na mooy ñi nga xam ne moom maa def ci ñoom baatin kon guddi fi mu ne bi nga 7 écoles yoo xam ni 7 écoles yoo xam guddi fi mu ne daa ubbi 7 écoles kenn ku nekk ak na sa niveau boo ëgsi rek mu jàngal la yàlla ni mu doone yàlla moo tax waa ayatul lahumul laylu daal lu nee ngi ci wa ayatul lahumul laylu xam nga aaya dafa garaw aaya lépp aaya mooy loo xam ne day wane ni yàlla rek kay yàlla aaya mooy loo xam ne day wane ni lii ci xam yàlla dong ko xam lii ci man yàlla doo nga ko man lii ci sañ yàlla doo nga ko sañ yàlla rek kay yàlla foo déggee aaya min def lottu na ci dëgg la suñu borom ne guddi nag maa ko boole ci sama aaya yi wane ne maa yàlla kon guddi foor na waaw guddi lu rëy la moo tax septième école bi suñu borom nee na mooy ñi nga xam ne damaa def ci ñoom bëti xol nga xam ne maanaam ñoom dañoo am baati di yëg mbiri biir yi mooy ulul absaar waaw nga xam ne boo demee ko suuratu nuur xam dañoo am basira te yàlla neen ñoo ñekkat yonent yaa ci jiitu di nga mu ne waskur xibaadana ibrahima wa ishaq wa yaquba
ulil aydi waaye wal absaar te ku ne xam na ne ñooñu ay yónnante la yàlla da leen koo tagge da leen koo tagge dañoo am bëti xol Sëñ Tuubaa nee na jëmm joo gis ñaari bët la ko yàlla sàkkal bëtub xarkanamam ak bëtub xolam daane bëtub xarkanamam moo tudd basar bëtub xolam moo tudd basira daane bëtub xarkanamam mooy gis yu saahir yi mooy sawaahir yi waaye bëtub xolam mooy gis baatin yi mooy yu biiru yi ndeysaan xanaa moo tax Seydina Ali waxoon ni li muy gis ci kanamam ni mu ko leere maanaam ni yàlla doone dëgg nee na moo ko gën a leer loolu ndax loolu bëtu xolam la da koo gisoon ci bëtu xolam nee na su ko nit doon démontrer ni yàlla du yàlla ba démontrer ko ba ñëpp gëm ko ci seeni xel ak li ñu gis nee na moom bëtu xolam moom di jàpp loolu ndax la mu gis moo gën a leer parce que xolam la yàlla leeral ba noppi te mënatuta lëndëm moo tax alxuraan doon wax sax fa innaha laa taxmal absaaru walakin taxmal xuluubul lati fi sudóori gumba dëgg du ñàkk bëti xar kanam ndax loolu silmaxa rek la tudd daane waaye gumba dëgg mooy ku bëtu xol ba gumba nekkate sax nit bu dootoon gis ci xar kanamam sax te bët boobu yàlla ubbi ko ma ngay gis waaye alxuraan nee na ñooña toll foofa guddi beneen professeur la bu dikkaat di leen jàngal foofee nu toll ca boobu niveau naan leen yàlla mooy yàlla ay siiña nga fa yoo xam ne ñooñu doo nga ko mën a gis nag ci guddi ni mu doone yàlla moom ke surtout nuur moo tàmbalee ci alam tara anna laa yus ji saxaaban suma yu allifu baynahu suma yaj'aluhu rukaaman fa taral waddaka yaxruju min xilaalihi wa yunazzilu min as-samaa'i min maa'in min jibalin fiha min baradin fa yusibu bihi man yashaa'u wa yasrifuhu amman yashaa'u yakaadu sana barqihi yashabu bil absari lu xew mu ne yuqallibu layla wan nahaara inna fi daalika la hibratan pour ñan li ulil absaar kon Alaaji Boubacar suñu borom wane na foofu ne kon guddi da koo def muy mandarga muy wane ne yàlla mooy yàlla di jàngale yàlla ba noppi niveau boo mën a toll sa digganteeg sa borom lu mu kawe kawe guddi di la jàngal wallaay ndeysaan kon de Serigne Saliou guddi lu yéeme la guddi lu yéeme ndax yàlla da ko sàkk te ku dul yàlla moomoo guddi ku dul yàlla mënoo fexe guddi gi di guddi wallaahi te bàyyi bu saaxo daana wax ni guddi lu mat a sant yàlla ndax guddi yi ëmb daa bari wallaay ndeysaan nee na bu njekki-jekkoon xaaji guddi rek yàlla def mu leer nee na kon lu bari dana yéeme dana doy war nee na kon da nga gis ku génn ku demoon te du ñemee tey dëpp nee na fa lay yandu ndax sutura si yàlla def ci guddi wallaay ñoo ngi siyaare Alaaji Iliman Sakho ak Alaaji Abibu Sakho ñu wëlëre yu baax yooyu Alaaji Abibu Sakho mooy xalifa ba Abibu Sakho te bëgg nu lool di topp jotaay bi yàlla dolli seen léeg-léeg ndeysaan mu woote ci jotaay bi wallaay ndeysaan léeg-léeg mu woote ci jotaay bi wallaay waaye Serigne Saliou kon guddi ëmb ay kéemaan yoo xam ni kenn mënu koo xayma wallaay ndeysaan yàlla lépp lu mu defal ak jaam boo teewloo tuuti def méditation di nga xam ne lii kat lu yéeme la wallaahi ndeysaan waaye Serigne Saliou bu guddi doonee kéemaanu yàlla raxat ci biir guddi leneen waaw loolu mooy yàlla daa def guddi muy xéewal gum defal doomu aadama xéewal la ci jaam maanaam guddi daa bokk ci yàlla xéewale doomu aadama gis nga boo demee ci suttu Ibrahima yàlla dañuy jàngal yim ñu defal di ñu xamal ni kaw suuf si bi ma leen fiy wàcce amul lenn lu ngeen war a am lu ma leen defalul waaw lu ngeen fi waroon a soxla rek lépp lu ngeen waroon a soxla fekk ngeen ko yàlla ne def naa ko fi ba pare doon leen a indi ci bu ma tax yàlla ku organisé la ku du bëgg la nee na bàyyiwuma dara di manqué damaa fexe ba lépp am ma doon leen a wàccee sànce bi daal avant ngeen fii ñëw lépp pare na wallaay ndeysaan yàlla nagul ba ñu raax rek mu ne dugg leen deful loolu déedéet peinture na non ñëwul andi ay clim te kenn defagul installation mos ngaa gis kuy tabax jékki-jékki rek ñu toll ci fondement mu ñëw indi clim day yàqu xam nga waaw yàlla ne damaa bàyyi ba ñu kuule ba noppi bàyyi ba ñu peinture ba carrelé ba installé def lépp ma defar clim yi meublé ba pare ndox mi ñëw lépp normal fàttewu ma toilette fàttewu ma cuisine ndax xam nga boo buñ fàttee cuisine yow moom xam naa da ngay am jafe-jafe rafetalement nag amoon na xéewal gi ravitaillement ba yàlla ne lépp a doy jot naa dugg lépp a jot a dugg ba nag suñu borom nee na ma door a wàcce nit nag ba muy lim xéewal yooyu nag suñu borom da ko conclure guddi ca nga xam ne guddi daa bokk ci xéewal yi yàlla defal doomu aadama dañ ko mu ne allahu allazi xalaqa samawati wal ardi wa ansala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum wa saqara lakumul layla lakumul fulka wa saqara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi wa saqara lakumul lanhaara wa saqara lakumul samsa wal xamara daa'ibayni wa saqara lakumul layla wan nahaara daane wa aatiyakum min kulli ma sa'altumuhu wa in tahuddu ni'matallahi laa tuhsuha innal insaana la zalumun kafaar gis nga yàlla dafa ne allahu moom sunu borom allazi mooy ki nga xam ne xalaqa samaawaati wal ardi lay ndeysaan yàlla mooy ki sàkk asamaan ak suuf sàkk suuf lay ndeysaan ñu ne ko doon koo sàkk rek bàyyi noonu mu ne déedéet wa saqara lakumul
fulka li tajriya fil bahri bi amrihi yàlla ne ma sàkk géej su ma sàkkoon géej rek te sàkkuma bato ak gaal yu fay daw yàlla ne kon du sotti ndax yi ci géej gi du ngeen ci mos bu ko sàkkoon gaal ak géej ba noppi te mën nu ko dawal nag waaw day compliqué moo tax mu ne saqara li tajriya nag ma tàggat ko nag ba muy daw ci kaw ndox mi li tajriya fil fulki wallaay yàlla ne bi amrihi nag nee na gaal su dee daw ci kaw ndox nee na bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul ci sama kattan ak sama ndigal lay daw su ma neexoon mu suux léegi daa jot ordre bi amrihi ci sama digal waaye wa saqara lakumul shamsa te lakkum gi nag ma defal leen ko lakkum googu nag sëñ Saliou indo yaa ngi ci biir nga ni waaw njaago yi nag njaago yaa ngi ci biir tubaab yi sama mbokki bambara yaa ngi ci biir naar yaa ngi ci biir ñu ñuul ñi nag boo demee ba Zimbabwe lakkum nga ca lañ fi mu ne yàlla lakkum jooju bàyyiwu ci nit bàyyiwu ci mala yi sax ñi ngi ci biir yéefar yi nag wa saqara lakum ñi taxaw ne yàlla doo yàlla sax yàlla ne wa saqara lakum ma defal leen mënoo ci dara moo tax yàlla ku baax la jaam nit ñi la fonk nañ koy sant daa fonk nit ñi suñ borom ne ma defal leen loolu lépp wa saqara lakum shamsa wal xamara ma defal leen jant ak weer waaye wa saqara lakum layla ma defal leen nag guddi wan nahaara ak bëccëg ci xanaa xam nga fi mu tàmbalee aaya bi mooy rizqan lakum wërsëg la ñeel wërsëg nee na kon guddi day wërsëg wu ñeel doomu aadama wallaay suñu borom ne wa aatiikum min kulli ma sa'altumuhu kon lépp lu ngeen bëggoon ci kaw suuf rek suñu borom nee na defal naa leen ko wallaahi waaye boo demee ci fu mel ni suratu xasas yaa ngi dégg waaw wallaay da ngay gis ni kon suñu borom day jàngalewaat ni guddi daa bokk sax nag far ci yërmande jàngal suratu xam nga mën naan qul araytum in jaxalallahu alaykumul layla conclusion ba lay xaar ila yawmil xiyaamati waaw man ilahun xayrullahi yaatikum bi diyaa waaye fa tasmahun lu mu conclure avant mi conclure dégg nga mu dugal fi sax qul araytum in jaxalallahu alaykumun nahaara sarmadan ila yawmil xiyaamati man ilahun xayrullahi yaatikum bi laylin afalaa taskunuun wa min rahmatihi jaxala lakum layla wa nahaar ay boobu laa sax li tabtaqu min fadlihi wa la'allakum tashkuruun wa min rahmatihi yàlla ne ci sama tur yi ñuy wooyee rahman sama yërmande ji nee na ci laa leen génnalee guddi kon ndekete yàlla yërmandeem moo tax moo may ñu guddi gii ñuy waxtaane wallaahi ba war a àgg ci guddi gi àjjuma yàlla ne yërmande jooju xalaxal insaan ci laa leen sàkke ndax yërmande day lu yàq yërmande yàlla allamahul bayaan xamal leen communication xalaxal insaan allamahul bayaan ash-shamsu wal qamar wallaahi bi xusbaan nee na ci laa leen nag tàggatale jant ak weer ñuy wujje ñoom ñaar wan najmu wa shajaru yasjudaan wallaahi waaye wa samaa rafaha wad'al miisaan an laa tatxaw fil miisaan wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul miisaan wal arda wa taxaha lil anaam fiiha faakihatun wan naxlu zaatul akmaam wal qabbu zu qassi war rayhaan fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan wallaahi yàlla ne sama yërmande ji ma leen sàkk wàcceel leen alxuraan jàngal leen communication defal leen jant ak weer tàllal leen suuf si defal leen ay fruits nga xam ne man yàlla rek ko mën yërmande jooji ci laa joggi ngir defal leen guddi Serigne Saliou guddi kon xam nga ni guddi xéewalu yàlla daa bokk ci xéewali yàlla yi wallaahi mbaa xam nga ni guddi mënta ñàkk ci nit guddi mënta ñàkk foo fekk ku dul nelaw guddi boo ko xoolee xam ko xanaa kon moo tax mooy li taskunu fii yàlla ne yemu ci de li taskunu fii dama koo def ngir ngeen di dallu moo tax guddi yàlla daa bëgg ñu ciy dallu danañ ciy jaamu yàlla loolu danañ ci ñëw waaye yàlla it daa bëgg ñu ci dallu ndax nelawu guddi waaw nelawu bëccëg mënu koo fay dégg naa loolu waaw nelawu guddi scientifiquement kii dallu ci guddi gi mënu koo ki dalluwul ci guddi gi mënu koo dabu ci bëccëg bi ci loolu kii maa ngi alxuraan dana ci feeñ kon waaw yàlla moo tax mu ne li taskunu fii wa jaahilul layli sakana nga xam ni kon boo ñëwee ci guddi aaya gi mu doon mooy kéemaan gi mu doon yàlla da ko defat xéwal Serigne Saliou te ba léegi guddi jeexagul guddi foor na waaw kon bi mu ko defee kii maanaam daal di koy def muy ak xéewalam ñaar yooyu xam nga boo xoolee kiimaan gi guddi doon da koy booleeg bëccëg saa su ne danaan allay la ne war na xewal xéewal gi guddi doon it aay yi nga jàng yëpp damay gis ne danaan allay la ne war na xewal waaw bii ak i xéewalam moom guddi bee ak i xéewalam te benn mënta wecc moroom déedéet bëccëg mënta ñàkk waaye li ci gën a doy waar ci guddi mooy bi mu leen di boole ba agsi ci troisième bii nag dani nag yëkkati naa guddi ci kaw bëccëg ci bépp jaam boo xam ni dafa laxasaa yi bëgg a ñëw ci man yàlla kon troisième point bi ci guddi mooy premier bi mooy kiimaan la kiimaanuk yàlla ñaareel ba mooy nixma la xéewaluk yàlla la waaye ñetteel bi nag mooy yàlla da koo kaweel ci kaw bëccëg
ci bépp jaam boo xam ni dafa laxasaay jëm ci boromam. kon guddi daa féete kaw bëccëg. daa féete kaw bëccëg ci bépp jëf bu jaam di jëf ci liggéeyam ak boromam te jëf joojee di jëfi naafila. mooy loo xam da nga koy def ngir sopp sa borom. wala sa borom sopp la. lépp looy def ngir jege sa borom. lépp looy def ngir am ay daraja ci sa borom ak yegg ci sa borom ak defaru suñ borom nee na guddi moo ci ëpp doole bëccëg. loolu kon guddi moo féete kaw bëccëg ci bépp daraja. ci wàll yooyu. loolu nag alxuraan da koo saxal te alxuraan da koo indi ci ñetti siiñ yu tegtale ni guddi moo ëpp doole bëccëg ci jaam bi laxasaay jëm ci boromam. boo demee ca sóoratu musammil sóoratu musammil sax ñu tuddee ko xam nga ba yonte bi jógee ca xuntuma ndeysaan ñëw naan sa miloo nii sàng leen ma sayyidatuna Xadija radiyallahu anha ca la ko yàlla fekkee nag ca mbalaan ma ne ko yaa ayyuhal musammil xummil layla illaa xalila. waaye lu tax wax ko xummil nahaar foofa guddi la ber waaw te lim ko bëggal te bëgg ko may guddi dong koy may. guddi dong koy may. li bëccëg di baax. waaw du maye loola. dëgg la kon mi ngi favoriser guddi. ci kaw bëccëg. dëgg la ci jàmm bu bëgg yooya. xummil layla illaa xalila nisfahu aw wanqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila lu xew mu ne ko inna naasi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila inna laka fi nahaari sabhan tawila yow mi sàngu jugal jox naa la ordre farata la ci yow guddi gépp dee ko taxawal yow. bu yemoon foofu dana garaaw de. xam nga ba yemoon foofu garaaw. kon nga kenn dootul nelaw. déedéet rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma dootul gëmm. mu dem ba yàgg mu ne ko genn wàll gi. mu dem ba yàgg mu ne ko sax mën nga koo xaaj ñetti xaaj. waaye guddi gi moom sañoo koo nelaw. ba mu jeex. yaa ngi dégg lu xew mu ne ko jugal nga di ci yokk say jaamu yàlla moo tax yonent mi naafile guddi yi farata la woon ci moom. ñun la doon ci nun ndax alxuraan da koo jokkar bi directement. moo tax ñun la doon ci nun sunna. ñu sañ koo bàyyi te duñu am bakkaar. loolu sax jàngale ko dana yomb. dana yomb tabaski. farata la ci maam Ibrahima. ci maam Ibrahima ndax yàlla da ko koo digal directement. waaye sunna la ci ñun. sunna la ci ñun ndax ñun dañuy roy ndigal. dañuy roy loolu day wone ndigal ni mu foore. ñun roy ndigal rek. waaw mooy sunna ci ñun. mooy sunna ci ñun. ok kee nag jëfi ndigal li day farata ci moom. moo tax yonent bi bokkut. waaye suñu borom dafa mel ni yonent bi bu doon laaj question dana ko waaw lu tax nga may jugloo ci guddi gi. waaw dama ci tegloo coono yii. ma di la màggal ak a bàkk lu xew. mu ne ko parce que dama lay informer ni inna naasi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila jéego yu guddi fii ci man yàlla moo gën a gaaw gën a dëgër ëpp doole jéego yu bëccëg moom la tax ñu koy firee nag ashaddu tahsiran fil qalbi ne ko gis nga mboolem jëf yi ngay jëf jëfi guddi gi moo ci gën a gaaw a jeexital ci xol bi gën a gaaw a jeexital ci jikko ji jëfi bëccëg yi moo tax nag ma bëgg nga profité ci guddi googu ba mu la te bañ koy nelaw rek te bañ koy nelaw rek te ma de sama xel daa am ci ñum def rek waaw dem na ci man mii rek waaw saa yi ma ko jàngee tiit man sama xel daa dem ci Omar Fall rek waaw moom du yow moom 21h mu def ne pas déranger si moo Issa Diouf ma ngay dallu xam naa ne moom mbir xew na ci ñoom waaye waa ko mu xiilaa waaw mu ne ko te guddi gi la làmmiñ mi di gën di leer ndax day fekk sa xol féex min masaqili dunya nga xam ne mboolem soxla yi àdduna yëpp day daal di dal kon foofu aayaa ngi noonu direct bu leeral ni kon guddi moo sut bëccëg gi yaa ngi dégg yemu ca deuxième mandarga mi mooy mu jox ko ca nag ay ordre moom yonent bi yoo xam ni saa su nekk tak koy joxoñ ci guddi gi léeg-léeg mu bëgg a daal mu ne ko mina layli mu ne ko fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila jógal sujjóot waaw ba pare laylan tawila guddi gu gudd yow daal guddi gi bay ba nga jël li ci ëpp rek dima bàkk di ma sujjóotal léeg-léeg mu ne ko mina layli fa sabbihu wa idbaara sujjóot wallaay dama ci sabbal kat tey sujjóot wa idbaara sujjóot te wa mina layli lay wax du wax wa mina nahaari kon gis nga sax su ci guddi gi la ko joxoñ gis nga wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan lakka xasa ay yabxasaka rabbuka maqaama mahmuda xam nga maqaama mahmuda maqaamam yonent bi la di maqaama mu rëy moo xam ni ëllëg yawmal xiyaama looy sol moom mooy ramm mu mag ma as-safaaxatul kubra maqaam ma muy sol ngi ramm jaam ñi nga xam ne yonent yëpp dañuy gàntal ba agsi ci moom mu sujjootal yàlla mënu ko siggil jox ko ramm mu ramm nee na ko maqaama moom sax damaa bëgg nga gaaw cee jot te li la ci gën a gaawale jotale mooy guddi gi dee ma ci bakk te di ma ci màggal te di ma ci jaamu kon gis nga ni mu koy soññi ci guddi gi léeg-léeg mu ne ko wa min aana il-layli fasabbih wa atrafa nahaari ko laxalaka tarda kon foofu yonent bi la waaye troisième signe bi nag mooy ñun jaam ñi suñu borom saa yuy tagg ci alxuraan ñi ñuy tuddi almuttaquuna mooy ñu ragal yàlla ñi nga xam ne ñu ëpp maqaama ci moom bokk na ci li mu leen di taggee duñ nelaw guddi gépp danañ ci jël ak fànn goo xam ne dañ ma koy beral man yàlla moo tax ma bëgg ci ñoom innal muttaqiina fi jannatin wa uyuun ñooñu da àjjana lañ jëm
nuñ mel mu ne aaxisiina maa aatihum rabbuhum innahum kaanu xabla daalika muhsinin waaye kaanu xalilan min al-layli maa yahjabuun wa bil ashiiri hum yastaghfiruun daa bokk ki seeni jikko dañuy fokk ci guddi gi waxtu wundul nelaw di ma ko jaamu man seen borom. dëgg la gis nga kaanu xalilan gis nga ca sootu Baqara sax bi mu ne xolaaw unabbiukum bi xayrin min daalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannaatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa aswaajun mutahhara wa ridwaanu min allahi wallahu basiirun bil ibaad ñooñu nuñ mel mu ne allazina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana sunubana wa qina hasaaba naar as-saabiriina was-saadiqiina wal-qaanitiina wal-munfiqiina wal-mustaghfiriina bil ashiir bokk na ke seeni jikko ba mujj tudd mooy dañuy jóg njël di ma jéggalu man seen borom loolu nit ñëpp ko bokk moo tax ba may wax yonent bi naan ko inna rabbaka yaxlamu annaka taqumu adnaa min sulusay layli wa nisfihi wa thuluthihi wa taifatun min allaziina ma'aka la ko tëjee wala yuqaddiru layla gis nga layla wan nahaara alima an lan tuhsuhu kon deuxième signe bi nga gis ne suñ borom saa yuy tagg gaaya lim leen di taggee mooy bokk na ci la leen may seen daraja ya guddi gi duñ ko neenal ba mu jeex innama yu'minu bi ayatina allatina ida dhukkiru biha xarroo sujjadan wa sabbahu bi amdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaajihi yad'una rabbahum xawfan wa tamahan lu tax yàlla kuy jug guddi di la màggal di la sàbbaal di la jaamu nga favoriser ko ay daraja mu ni parce que guddi ak bëccëg dañoo yëmut laysu sawaan min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna ayaatillaahi aanaa al-layli wa hum yasjuduun neen ahlul kitaab sax ña nga xam ne dañ daan jàng téereb yàlla ba noppi di jug di jaamu yàlla guddi yemunuñ ñu ko dul def ñu ne ko jullit ñi nag mu ne amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxsuru l-aaxirata wa yarjuu rahmata rabbihi qul hal yastawi llaziina ya'lamuun wa llaziina laa ya'lamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab moo nu ngeen mën a yemalee waajoo xam ne guddi gu jot mu teewlu ma man boromam di toroxlu di ma sujjóotal di ma màggal ngir ragal sama mbugal ak yaakaar sama yërmande am nañu ne sax Seydina Babacar Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñooy sababu su wàccu aaya boobu ngir guddi gi ni ñu ko daan dundale waaye ñëpp ko bokk rek waaye Alaaji Boubacar bi yàlla favorisé guddi def ko it mu féete kaw guddi mu féete kaw bëccëg wax ci yi mu ci wax yëpp ba noppi su ma daa am leneen lu mu ca teg dañu jëmmi guddi gi nag tollowul daraja déedéet guddi yi tollowul daraja jëmmi guddi gi jëmmi guddi gi waaw nee na fi guddi gi tàmbalee mooy bu jant bi sooyee xam fa la guddi tàmbalee waaw jeexee fajar na nga xam ne nag xaaj bu njëkk bi nee na da ko def ñetti xaaj waaw xaaj bu njëkk bi li muy kawe kawe bi ci digg bee ko féete kaw bi ci digg bi li muy féete kaw li muy kawe kawe bu mujj baa ko féete kaw fajar suñu borom nag màggal na guddi màggal gu toon la tàmbalee ca bopp ba ca cat la waxtu wu guddi toll waat na ci guddi daa départ ne walayli isaa yaxsha guddi dërule tuuti mu ne waleeli isaa sajjaa guddi gën a doxaat mu ne waleeli isaa yasiri guddi gën a xóot mu ne waleeli wamaa wasax guddi tàmbalee màggat mu ne waleeli isaa xas-xasa kon guddi daal moom lépp a foor rek lépp a foor bi mu tàmbalee tàggoo su mu ne waleeli isaat bara guddi yi jeex nag mu ne wal fajiri wala yàlla fajiri waaye nag dara ñeel xaaj bu mujj bi nag suñ borom nag nee na boobu xaaj nag moo ci ëpp doole ndax boobu ci hadiisu muttafaqun alayhi nga xam Abi Hurayra ko nettali waaye Buxaari Muslim daje na ci sama borom nee na saa yéen tollee ci xaaj bu mujj bi nag damay wàcc ba ci asamaan su njëkk si yàlla na jugul fenn waaye loolu waxin la mooy jege woon naa leen waaye dama leen di gën a jege damay wàcc ba ci asamaan su njëkk si di wax naan yéen sama jaam ñi moo ana ko may ñaan ba ma may la ana ko may laaj ba ma jox la ana ko may jéggal ba ma jéggal la moo tax nga dégg mu ne yunazzilu rabbuna taala kulla laylatin ila samaa'i dunya wan waxtu mu ne hiina yabqa zulusul aaxiri layli daan ne yaquulu lu muy wax mu ne man yad'uuni fa astujiba la ak lan man yasaluni fa uhtiyahu ak lan may yastaghfiruni fa ughfira la Alaaji Boubacar ku may jéggalu ba ma jéggal la ku may ñaan ba ma may la ku may laaj ma jox la ana ku may laaj ba ma jox la kañ lay xew ci xaaj bu mujj guddi gi kon guddi yàllaa ko favoriser ci kaw bëccëg moo féete kaw bëccëg moo tax guddi Alaaji Boubacar loolu mooy ñetteelu lii wane guddi daraja jëm am ci lislaam am ko ci alxuraan ak sunna wallaay ndeysaan guddi lépp a foor lépp a foor loolu nag jegeel ko dafay yomb sax xam ba tey ñu ngi ci guddik ajjuma ba tey ñu ngi ci guddik ajjuma gi nga xam ne ci la émission bi jotaay yi xam-xam aku taalibe di am ñu bëgg a njëkk a waxtaani guddik ajjuma ba noppi mooy lan mooy jëmmi guddi ajjuma doog a ñëw nag ci turu jotaay bi waaye li nga wax Serigne Saliou jàngale ko ci guddi ni mu amee doole kiy jug guddi ak ki dul jug guddi ñoom ñaar bokkunu loolu dégg ko sax lu yomb la wallaay ndeysaan xam nga booy yëngu ci entreprise rek
entreprise. waaw maanaam nga créer sa marque. waaw di jaay produit ci marché bi. nga bëgg li ngay jaay jar. da ngay fexe ba lépp li nit ñi di def nga di ko def ci lu baax nga di ko def ba pare def lu deful. def lu deful. waaw fi mu ne ci baccalauréat bi lañ jógee. waaw élèves yi. ñi doon jàng. boo bëggee am bac rek yem ci. yaa ngi ñëpp a yem. yaa ngi ñëpp a yem. waaye boo bëggee am bac nag plus mention honorable wala étonnement du jury. waaye da ngay jug guddi nag. mooy fa waxtu wa élèves yooyu dallu. waaw yow da ngay jug taxaw. walaay ndeysaan. am na ci ñoo xam ne ca vacances lañ koy tàmbalee. bu élèves yi tàmbalee foo. nit ñi di vacances. di vacances su. waaw ñoom tàmbale nañoo jàng. di sacrifier seen di temps boobu sacrifier seen temps boobu ngir di ko jox yàlla. kon yàllaa ngi jàngale foofu yéen ñi bëgg ab cër ci man. faaw ngeen def effort. def effort. ñii def effort nag ak ñi dul def effort ñoom ñaar mënuñoo yem. mënuñoo yem. moo tax ab jaam bu weesoo farata yi ko yàlla digal. jaam day wut yàlla. di wut yàlla. te wut yàlla bokkul ak rek ngay jaamu yàlla ci julli ak ci woor ak ci natt asaka ak aj màkka déedéet obligation. loolu obligation yàllaa la ko gàll. même bu yàlla ne woon du ma ci fay kenn dara. loolu da nga ko war a def. ndax ndigal la loolu nga sàkkee. waaye nag bokkul ak yow mi bëgg yàlla am loo bëgg ci yàlla. warlul ko sa bopp. warlul ko sa bopp ne lii nag du lu ma yàlla sas. waaye man maa am ay objectif yu ma bëgg ci yàlla. élève bi nga xam ne dañuy bac moom dama koo war a am ngir mën a jàll classe supérieure. loolu obligation la. obligation la. waaye nag étonnement du jury wala mention honorable loolu man maa ko bëggal sama bopp ngir dafa am feneen fu mu bëgg a yegg ginnaaw bi nit ñëpp amee bëgg ba noppi. moo tax kon yàlla nit day fixé wu ay objectif am ci yàlla. moo tax yàlla ne guddi gi may laaj kan moo may jéggalu ba ma jéggal la boo jéggal la. bokk la kiy jaamu yàlla kese. déedéet. ndax mën ngay jaamu yàlla te desee bàkkaar. te desee bàkkaar. waaye bi yoon nag da nga am objectifu set ci bàkkaar. set ci bàkkaar. wala di tuubal sa borom. te tuub gu yàlla nangu. day yëkkati nit ki ay daraja. wallaahi ndax dalay setal ba nga set. nga set wécc. yàlla képp ku bëgg ay may. nee na waxtu woowu boo tàllalee sa loxo di ma ñaan. yàlla ne du ma la gàntu mu. xéewal yaa ngi ni déewu ma ko dara. déewu ma ko dara. ana ko ma koy laaj. ana ko ma koy laaj ci biir wax la waaye sëñ Saliou yàlla moo baax. yàlla baax. yàlla tedd. wallaahi. moo tax yàlla daal di ko sant rek la jaam amee wallaahi. kon gis nga guddi. ni mu kiimaanee. ni mu kiimaanee. waaye balaa ñuy ñëw ci nag léegi nag jëmmi guddi àjjuma. damaa bëggoon nag ñu dem régie nag régie dugalal ñu publicité. waaw bu ko defee buñ ci jugee. daal di ñëw tabbiwaat nag ci jëmmi guddi waa régie bu dee ñu ngi may dégg. ko defee ñu tabbiwaat ci jëmmi guddi àjjuma nag. mooy spécialement guddi gii nga xamante ni. ci la ñu nekk. bi guddi doonee lii ba noppi nag àjjuma lu mu ci doon. ok. kon mel na ni Serigne Saliou. kon andi nañ jëmmi guddi. nga xam ni mooy al-laylu. al-laylu mu jur ay kéemaan. di kéemaanug yàlla. waroon nañoo jàll nag ci guddik ajjuma nag muy contextuellement. wallaahi bi guddi doonee kéemaan yooyu yëpp mu doon. mooy guddi gii nga xam ne nag moom la ñu tànn. ci amal mooy guddik ajjuma. gis nga ni guddi ci biir guddi. waxtu mu am ñetti waxtu. waaw. bi ëpp daraja bi ci des. bi njëkk. bi ci topp moo ko féete kaw. bi ci toppaat moo ko féete kaw. yàlla ne bi guddi yëpp dajee doon ay kéemaan doon ay xéewal te mën bëccëg yi guddi yi ci jëm boppam dañoo ëppante ay daraja. guddi gola baal. waaw boo boolee guddi yëpp. boo boolee guddi yëpp. allah yàlla. allah yàlla. dañuy ëppante doole. yàlla ne maa seppi nag ci biir guddi yi ay guddi yooyu dama leen a jox doole joo xam ne ak barke defal leen xéewal ñuy peser poids boo xamante ni yeneen guddi yi peser wuñ ko. boo jëlee leeratu mawlidi nabi muy guddi gi ma feeñal jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cig matam leeram gépp maase ma def ko ci jënni jëmm muy jëmmi muhammad yàlla ne leer googu fonk gi ma fonk sax guddi tax na bi may wàcce leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cig matam muy muhammad waxtu guddi laa choisir ngir def ko moo tax doo dégg ñu naan laylatu mawlidin nabi mooy guddik gane àddina wala feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi njëkk yàlla ne tolloowul ak xam-xam jàngale na ni tolloowul ak guddi yëpp dégg nga ni ko sëñ bi wooyee ci gis bu bi laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi tahabi wa tuhri si taassubi bihan najaatu wal falaax wan najaax wa falaax indi xabi kon xam nga guddi googu guddi gu màgg la yàlla ne kon xam nga sëñ jàngale ni guddi googu du ngeen ko yemale guddi yëpp yàlla ne laylatul xadri nag guddik dogal ba mooy guddi gi ma wàcc alxuraan xoole yàlla sax bi muy wàcc alxuraan dafay romb bëccëg wàcce ko guddi
kon foofu ber na guddi. foofu gis nga ni yàlla bere guddi. dégg nga mu ne inna anzalnaahu fii laylatil xadri laylu rek lay wax. wallaahi waaye ak inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. fii nahaarin mubaarakatin. déedéet inna kunna munzirin. fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. amran min hindina. inna kunna munzirin. yàlla ne kon guddig laylatul xadri. nu mu demee mu ne xayrun min alfi shahri. moo gën junni weer boo ko tegoon ci balance. jël benn guddig laylatul xadri teg ko ci balance. laylatul xadri gi wat junni weer yi. kon gis nga ni guddi yi ëppantee doole. waaye naka noonu Serigne Saliou guddig nisfu saxbaan. wallaahi laylatul isra. yaa ngi dégg waaw nisfu saxbaan. bu fekkee da nga koy toppante ci ni ñu darajawoo. waaw boo jëlee laylatul mawlid nabi jël laylatul xadri da ngay jël laylatul isra yi. yàlla ne bi may woo yonent bi di ko invité ci man. ngan gu réy ga ngan gu réy gi ma ko invité. yàlla ne gisu leen ni dama fay romb bëccëg. daal di koy invité guddi. wallaahi dégg ko bi mu ne subhaanallazi asra bi habdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. wallaahi mihraj geeg isra u geeg lépp yàlla ne ci guddi gi laa ko def. def ko ci bëccëg. kon gis nga mooy troisième guddi gi. nga si mu ne akrim birab bi. asra bi hibbi laylan li xur bi. mahal baraay loolu mooy dem gi. wallaay ndeysaan nee na bul defe ni it bëccëg la ñibbisi. xat aaba. layla xat sabba nayla. xat sabba nayla. xat faaxa sayla. min sil baqaay guddi gi la dem cey Sëñ Tuubaa. kon gis nga guddi. la yàlla invité yonent bi. kon guddi yi noonu lañ toppantee. laylatul mawlidi nabi moo ëpp doole loolu dinañ ci ñëw. laylatul xadri moo ci topp. laylatul isra mooy troisième guddi gi. wallaahi boo ca jàllee daal di ñëw nag ci leetu nisfu saxbaan. nisfu saxbaan day guddi gu am doole. xam nga suñu yaakaar yi tey ëllëg. wallaahi borom jumaa ji ci la feeñ. wallaahi yaa ngi dégg. xaadim borom nit ñi yaa ngi dégg guddi googu yi. wax nañ ni mooy guddi gi nga xam ni it. mooy bés boobu sax laay wax. bés bi mooy bés bi nga xam ni. ci la yàlla jëlee xibla gi. yóbbu ko. makkatal mukarram. ñu doon jublu bayt wa maa jaxalnaa al-qiblata allati kunta alayhaa illaa lina'lama man yattabi'u rasuula mimman yanqalib ba aaya ba jeex. kon nisfu saxbaan topp ci. bu ca jàllee. yaa ngi ñëw ci laylatul xarafa. mooy bis bi sayyidatuna Xawwa. gisanteeg Seydina Adama guddi ga. te ñooy nekk Makka di taxaw bëccëg ba. di taxaw bëccëg ba. maanaam tey la Arafa. taxawaayu Arafa. kon guddeem. yàlla ne daa am doole. boo ci jógee. yaa ngi jëm ci laylatu. Iidul Fitri. wallaahi korite. mooy Iidul Adha moo jiitu mooy tabaski. boo ci jógee yaa ngi jëm ci Iidul Fitri mooy guddi korite. boo ci jógee juróom-ñetteel bi yaa ngi jëm ci yawma Ashura mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal. tubaarkàlla xam naa maam Bousso nag moom xam naa mi ngi waajal ay cere moom fii mu ne waaw tubaarkàlla na nga ko maytu nag bul ci sori dégg boo ci jógee nag sëñ Saliou guddi yëpp daje kon guddi yi noonu lañ toll ëppantee daraja ñoom ñëpp nag boo leen boolee semaine bi guddi ajjuma day ñëw di ñëwaat yi ma la wax yëpp nag moom day ñëw benn yoon ci at mi waaye guddi ajjuma day ñëw 52 fois ci at mi moo tax yent bi tudde ko wallaahi sayyidul layaal mooy sayyidul layaal sangu bis yi guddi gi mu ne mooy sangu guddi yi ajjuma mooy sangu bis yi guddi ajjuma di sangu guddi yi moo tax wax na ko sax ci benn hadiis ndax dani anna yawmal jumuhati yaa ngi dégg sayyidal ayyaami wa ahsamuha hindallahi wallaahi nee na ajjuma mooy sangu bis yi te nee na moo gën a màgg ci yàlla ñu ne ko lu tax mu ne ajjuma ci la yàlla sàkk aadama maam aadama nee na ajjuma ci la ko wàcc ci kaw suuf mu ñëw ci suuf nee na ajjuma ci la bis penc yi xew wallaahi yaa ngi dégg wax aadama moom kañ lay faatu aadama it yàlla yent bi nee na ajjuma la faatu ci lay faatu nee na nag bisub ajjuma sax nee na saa su jotee comme bis penc ci lay taxaw nee na lépp lu yàlla sàkk day tiit ba mu des nit ñi fi ne mbaa yëg nga ni sëñ Saliou fii mu ne gaynde li muy am fitam dem na waxtu wi gaynde nee na ñoŋ ñoŋ taxaw ku am sa muus sax di ko yar boo ko xoolee xam ni tiit na yàlla yent bi nee na fi ne xaj yi tiit nañ ak mbaam yeeg bëy yi asamaan a ngi tiit jamaadaat yi malayka yi ñi ngi tiit yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluuna maa yu'maruun wa qaala allaahu laa tattaxizu ilaahiyn isnayni innamaa huwa ilaahun waahidun waaw fa iyyaaya farhabuun wa lahu maa fi samaawaati wal ardi wa lahu diinu waasi'un afa ghayra allaahi tattaquun wa maa bikum min ni'matin summa idhaa massakumu durru fa ilayhi taj'aruun malayka yi tiit nañu xam nga ñan ñoo dese fit nit ñi nit ak jinne rek ñoo dese nit ak jinne rek a dese fit ñoom lu leen tiitloo ñoom la ñàkk xam nag màggaayu guddi ajjuma moo leen moo déedéet ñee xam màggaayu guddi ajjuma ak xam ni ci la saa di taxaw jàpp na ni daal mën naa doon ajjuma bii mën naa doon ajjuma bii xam ñoom fii ajjuma bi gi jàllut duñ dese fit duñ jàpp ne dañuy tiit nit ñi nag moom guddi ajjuma lu leen neex def wallaahi du dëgg waaye fi ne ñëpp a ngi tiit nit doon nga dese fit ak sago defe ne tey lay tukki sama kaas ki ndax lan fooraayu guddi ajjuma loolu la yent bi wax guddi googu yi nag ci la émission bii di xew
émission bi mooy guddik àjjuma guddik àjjuma nga xam ne day guddi gu mag gu mag fi mu ne ki jàkkaarloog télé bi ne tey ma jàkkaarloog Serigne Saliou Samb fas yéene cee jaamu yàlla ngir teewlu yàlla nga koy defal ay yiw yàlla nga koy defal ay xéewal mel moom ñu toog di waxee moom ñu toog di waxee moo tax jotaay bi la ñu fas yéene ànd ak nag mbokki téléspectateurs yi sëñ Saliou jàppoon nañ nag ñëw ci guddi àjjuma ñëw ci jotaay ñëw ci xam-xam ñëw ci taalube waaye mel na ni bi ñuy tëj jëmmi guddi rek ba ñëw ci guddi àjjuma rek mel na ni waxtu wi dañoo dab te guddi àjjuma Serigne Saliou mbaa xam nga ni jëfi jullit ñi day yéeg guddi àjjuma waa ci lay yéeg waaw fi ne guddi gii yonent bi nee na day connecté direct ak xeet wi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi en ligne fi mu ne yonent bi mi ngi en ligne di xaar jullit bu ne nga xam ne ku message mu yéeg ku message mu xool ko ku audio mu diglu ba noppi tontu la ku woote mu wuyu la guddi àjjuma gii nu nekk nee na kay guddi gi ak bëccëgam waaw ku julli ku ne dañ naan ko Alaaji Boubacar Kanté ca Sénégal waaw ca Madina wallaay ndeysaan ca Leeral TV moo julli ci yow moo julli ci yow sa soppe ba yent bi ne bu ko def ma julli ci moom ma julli ci moom wallaay daa ne ko waaye Alaaji Boubacar maa ngi lay dellu ak julli moo tax guddi gu màgg la émission bi di xew julli ci yow fukki yoon yent bi nee na guddi gii ku ci laaj yàlla dara nee na yàlla dala koy defal boo ko yëgee boo ko yëgul mooy màggaayu guddi àjjuma kon guddi gii nag ci la émission bii di xew digg naa sa borom xam-xam di wax naan yonente yi nga xam ne yàlla dina juglu woon guddi sax guddi àjjuma la ko defoon gis nga Seydina Moussa bam naa ko jugal ak sama njabar gi ndax Firawna kat nar naa xëy rey leen waaw fa daxaa rabbahu anna haa'ulaa'i qawmun mujrimuun ba mu jug dugam gu réega bi ibaadii laylan guddi la ko jugloo waaye yenn ci ba nga xam ne guddi àjjuma la ko jugloo yent yàlla lootit ak mbooloom ma ba leen yàlla naan génn leen ndax mbugal laay def ñi ci des guddi lañ jukki yaa lootu inna rusulu rabbik lay yasiloo ilayka fasiri bi ahlaka bi xittihin minal layli wallaay ndeysaan wattabi adbaaram ñenn ci ba nga xam ne guddi àjjuma la guddi àjjuma foor na dafa foor Serigne Saliou waaw Boubacar kon guddi gi nelaw ko moom kon guddi gi de yàlla dimbali ñu koy taxawee di ko dundal ak di ko màggal lii nag dafa bokk ci dundal gi ak màggal gi kon nag bu ko defee ñu di leen ci jox nag rendez-vous guddi àjjuma ju jot fii ci Leeral TV ngeen ànd kook seen mbokk Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio ak seen mbokk Boubacar Konaté mu Serigne Béthio kon nag ñu ngi jox ñëpp rendez-vous waaw ma lay jox nag bala ngaa yëkkati jotaay bi nuyoo Alaaji Mor Pen Alaaji Mor Talla Pen Alaaji Mor Talla Pen suñu soppi boobu bu baax boobu wallaay ndeysaan way juru tedd wax soxna Adja Saliou Alaaji Mor Talla yàlla na ko yàlla yokku wér amiin mi ngi topp day jëmm ju baax te bëgg ab xam-xam te bëgg nu loolu kon nag Serigne Saliou ñu yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh